محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar ñun la seen taalibe Male Fofana ñoo ñëwaat ànd ak La Différence TV ci jotaay yi nga xam ne jot nañ koy am xëy na am na diir gu xaw a yàgg tuuti boo xam ne déggantewuñu ñëwuñu waxtaan ak yéen tey ji dañoo bëggoon ñëw rek wéyal wala bokk tijji lu bees la waaye tam luy wéy la ci jotaay yi xam ngeen ne ak yéen am nañu jotaay bu ñu woowee bataaxel ak itam boo xam ne dañ koy woowee ku xam-xam bi jotoon nañ ko tegari tuuti mooy boo xam ne moom mbirum diine lañ ci waxtaan waaye itam bataaxel moom mbirum àdduna lañ ciy waxtaan waaye bu ngeen xoolee ba xool li ngeen gis ne ñun de li nga xam ne dañ koy jéem mooy jéem a dund wala boog jéem a jëfe li nga xam ne moom la Seydina Jibril alayhi salaam njëkk a wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mu ñëwee dana ko iqra bismi rabbika maanaam sa lépp looy def rek na ci borom bi feeñ lépp looy def na nga ko wekk ci sa bëgg-bëggi borom na nga ko wekk ci li nga xam ne sa borom moom la bëgg moo tax sax même bu ñuy def bataaxel da ngeen di gis ne dañuy ñëw ñu jël misaal ci diine ndaxte suñu borom moo ne maa farat naa fil kitaabi min shay nee na amul lenn loo xam ne rek sàggane naa ko wala lenn loo xam ne ñàkk naa ko junj ci téere bi kon bu fekkente ne da nga nekk aji gëm sa borom andil la téere boo xam ne lépp loo xam ne yaa ngi ci yëngu rek am na lum la ca wax dafay jaadu lépp looy def sa kémte lay kartaan nga xool sa téere boobu lan la ca wax nga soo ko jëfe loolu la borom al Axdari di wax ñu koy fàttaliku mu naan dafa daganul ci képp ko xam ne muskallaf nga maanaam képp ko xam ne dem nga ba nekk li tubaab naan majeur dem ba nekk waxamaane wala nga nekk jànq ngay def ci sab diine ndegam alxuraan nga gëm di ci def loo xam ne xamuloo lan la ca yàlla wax loolu mooy tekki ne lépp loo xam ne mi ngi xew ci àdduna bi rek yàlla wax na ko su ko waxulit junj na loo xam ne bàyyi na fi ay borom xam-xam yoo xam ne dañ koy leeral kon buñ ne suñu borom su waxee ne fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun mooy fasalu laaj leen ahla dhikr borom xam-xam yi in kuntum bu dee la ta'lamun xamu leen waaye foofu buñ ko waxee nag li ngay def mooy naka ñan ñooy borom xam-xam yooyu loolu bu ñu waxee wax ji ab tënk la waaye bu ñëwee rek loolu ngay njëkk a gëstu borom xam-xam yooyu ñan lañu ngeen dem daal di xool naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci kan mooy borom xam-xam naka la maam borom Tuubaa wax ci kan mooy borom xam-xam lan la maam Maodo lan la Baye Niass lan la Tafsir Ahmed Baro Jigéen ak ñi mel ni ñoom naka lañ wax ci kan mooy borom xam-xam bu ko defee nag yëf yi mën a mot day mel ni ñu ne topp leen yàlla te topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko waxee loolu ñëpp ànd nañ ci waaye nag dañu naka lañ koy toppee waaw naka lañ koy toppee ñaare ci penc bi na ngay dégg ñu yëkkati benn wax boo xam ne am na lu ci biir loo xam ne faw loolu leer ngir leneen li mën a leer ñu ne ku yàlla tàccu faw nga fecc ku yàlla tàccu faw nga fecc am na nag ñu ne yàlla du tàccu te yàlla diglewul fecc loolu tam mën nañ ko wax waaye waxin la maanaam yàlla bu la tijjilee bunt danga ca war a jaar nañ ko waxee noonu yàlla bu la tijjilee bunt danga ca war a jaar waaye li ci biir wax ji te mu rëy loolu te nit ñi duñ ko ñaari dañ koy fàttee leeral mooy
lan moo lay won ne yàlla moo la tàccu lan moo lay won ne du seytaane lan moo lay won ne du àdduna gis la ngi def fokk ne moom li muy def yàlla lay defal ndekete defalul yàlla kon guñ ne képp koo xam ñu ne bu la yàlla poussé da nga war a dem li nga war a njëkk a def mooy naka la ñuy xamee ne yàlla moo la pousse waaw loolu lu am solo la te ñaare xëy na dina baax ñu koy bàyyi xel waaw kon tey jii li ñu bëggoon def rek mooy li sos ñu ñëwaat li ñu yokk maanaam cawarte ba ñu ñëwaat moo di ne dañoo fekkee suñu ñaari mbokk jullit ñuy waxtaan ci benn jotaay bi nekkoon ci internet bi yàlla def ñu fekke ko ñu gis ñu doon waxtaan bay wax ne yat woowu nga xam ne Moussa alayhi salaam da ko yore woon yat bi nekk yat bu siiw te yat woowu nga xam ne dafay soppaliku wala boog dafay yor jëmmi jaan ndekete am na ñoo xam ne dañoo gis ne wala dañoo dégg ne wala dañoo yëg ne baat boobu ñuy wax jaan nga xam ne koo xam ne yow wolof nga nàmp moom boo ko déggee da nga daan bii de mooy bi ñuy wax ci wolof maanaam jaan wala ñàngoor am na ñoo xam ne ci seeni gis-gis seeni seet dem nañ ba gis ne jaan boobu ñu wax dañ ko delloo ci askan wi dañ ko delloo ci cosaan la maanaam boo gisee jaan wala jaan nun boo xoolee yàq wi mooy jiim nuun ak nuun ñoom dañ ne ndegam yàq woowu bi ñu jël ba wax jaan ci la ñu jël ba wax jinne ñoom dañoo jàpp ne loolu noonu jëmm jooju nga xam ne yat wi da koy jël yor sax jëmu jaan suñu bëggee waaye dëgg-dëgg jinne la waaw am na ñoo xam ne ñoom loolu daal wax nañ ko waaw ñu léegi nag ñun daal yàlla def na loolu suñu xel musu ko xalaat waaye ñu daal di ci dal ci waxtaan wi daal di tam rafet njort ne ña doon wax ca waxtaan wi ñoo ñëpp lañ doon wax dañ ko gëm lañ doon wax loolu la leen seen xam-xam ak seen xel loolu la leen may jàppuñu kenn ne da ngay jaxase dañoo jàpp ne loolu la ñu gëm ndegam nag kon loolu la ñu gëm te yàlla baaxee ñu lii ñu xamuñu woon sax ne am na ñu yëg ne kat am na ñu ne kon nañu jéem a daal di koy gëstu buñ ci amee tuut suñ ci for suñu yàlla may ñu andi ko bokk ko yéen ba ñëpp gis ne lii de ab gis-gis la bu ko defee nag kenn ku ci nekk bu la neexee nga gëm bu la neex nga bañ a gëm waaye daal ñu ne daal ba ñu gëstoo ba gëstu daal lii la ñu gis ñëw andi ko leeral ko faram-fàcce ko ba nit ñi xam fan la ñuy waxe bu ko defee nag kenn ku ci nekk nga daal di xool la nga xam ne moo méngoo ak sa yëg-yëg nga daal di koy def loolu la ñu bëgg a def xam nga ñaare nit ñi dañuy wax naan dañ kumpa baaxul wala boog bañ kumpa baaxul naan lépp loo gis rek nga di ko lu ñutu baaxul ñun jàpp nañu ne ndegam li ñu gëm te kenn ku nekk ci àdduna li nga gëm njort nañu ne danga ca nekk ndaxte loolu mooy la wér ci yow wala boog loolu mooy la gën a wér ci yow ndegam nekk nañ ci loo xam ne jàpp nañ ne dëgg la am na ñu ne jàpp nañ ne mooy dëgg waaye lu ci mën di nekk rek mooy li nga nekk daal jàpp nga ne yoon wu baax la dara bu ñëwee mu mel ni lu safaane wala boog mu mel ni lu lënt di daw naan duma ko gëstu ndaxte su ma ko gëstoo léegi ma gis loo xam ne xëy na mën na wàññi sama pas-pas war nañ ko loolu waruñu ko ragal lépp loo xam ne wax nañ ko ndegam yàlla moo samp na dem teg ne téere bi ma teg fii amul lu ci lunk wala amul loo xam ne dafa jaxasoo bu nit ñëwee andi dara war nañ ko mën a gëstu suñu bopp war nañu mën a xool borom xam-xam yi fa nekkoon lan lañ ci wax war nañ mën a xool tam borom xam-xam yi nekk ak ñun lan lañ ci wax loolu rek moo ñu ci dugal kon mbokk yi ñu xam naa ñu tënk waxtaan wi
fii tey jii benn yoon ba beneen yoon ñu daal di koy yeggale. dañ fi doon wax yëpp nag suñu bopp lañ doon yedd defee ko fii ci seen kanam ndax seenu seede nekk ab sonj ci ñun. boo amee lu ci nit dégg muy njëriñam nañ ko sante borom bi boo amee njumte nag ñun ñii ñoo doon jéem. asalaamaaleykum wa rahmatullah. محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد